أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنعم يكفي البلاء بجملة الوباء والصحيح الأداء كل ذلك. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنعم يكفي البلاء بجملة الوباء والصحيح الأداء كل ذلك. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنعم يكفي البلاء بجملة الوباء والصحيح الأداء كل ذلك. Kembali nabi wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siar yang baik ke kegiatan ini bukti ada yang terjadi asyik yang mau bersiar ini hujur jasa defe ikutin bahwa sejuta hujur puasa dan bukti boleh bukti ada yang faham ke bahagia di tampil kabin di sana su borom gërëm ko ndax buñ fekkee jotaay bi moom la soob kenn ku ci nekk jomb leer na la ne di ko dere ci subaab léegi ñaata bakkan ñoo fa nag man naa bari lool yooyu ak yooyu yóbbu te ki leen yóbbu bu ko neexoon yóbbu la waaye ñoo nee la taal waaye yow it sa bisi bi moom mi yóbbu noonu moo ñu fi bàyyi ni wala daaya faral di wax ne dumb daanaka xaar deer dumb boo gis nit ki deeree xaar léegi nag gannaaw xaar dee du yaa koy indi te xiif mën na laa dab mar mën na laa dab wér bi mën na laa dab kon faw nga jàppandi ci dara ngir yiite di ko saafara tey xaaraale waaye ba tax doomu adama ko koy waar ñëpp leer na leer ne bu seen xel màccee tuuti ne faatu mi ngi ci kanam dala koy xamal mooy nit boo ko timoon ne ko yow de yàlla boo dee boo waxee amin du nit yàlla boo dee mu teg ci amin xel la mu ko sa ka xam-xam yàlla nañ fi yàgg gay ne ne amin waaye yàlla boo fi jóg moom sax mën naa dem ba àgg foo xam ne bu sañoo dem bu fi yàgg tëw a dem yàgg tëw a dem yàgg tëw a dem bu yàggee yàlla kay jël si ma ngay wax dëgër sëkk ngay def parce que màgget neexul boo lekkee lu gaaw a rees boo naanee lu gaaw a rees boo feebaree mu metti lool moo tax waaj ma jekk dafa am solo. Doomu adama xibaar yi wax ak moom kenn xamut nu mu toll gis nga ki jël micro di la waar waroon naa fekk nga waar yow ba bu la ko joxoon moom mi lay waar nga dolli ko lu ko waar ko moo ne maa fere baa daal wax ne di waare ku la gis waaru bu ne di waare mu ne baax na loolu de waaye ku la gis waaru bu ne loolu mooy nit ki tàggat boppam demar boppam wërbëtu ku bàyyi xel diggante ak boromam parce que ca lay jegee woon ginnaaw yàlla taw fiix ne te du sotti lim la diggal nga bàyyi waaye bàyyi yàlla bàyyi ko dog du sotti parce que koo ba war a bàyyi bagaasam te bàyyi bagaasu suñ borom mënta nekk ndax yow ci ay bagaasam nga bokk tànk beeg loxo beeg bët beeg noppi yeeg cër yi ngay jëfandikoo mu neex lool xam nga ne joxoo ko sa bopp ko ko yàlla la ko jox moom mi la ko jox daa mun la ko joxee lim la ko joxee boo ko ci deful bi ci def yow la la neex boo faatoo boo xefee lu doy waar mun na la ci dikkal ndax jumtukaay jàmbur nga te neex naa gis neex naa gis léegi nga dékku ne sama biir bi sama biir bii ñaaw naa ci njort lool jàpp na ne biir dee ko rey léegi nga dékku ne sama bopp bi sama bopp bi ne ni muy def ak a ma cee ñaaw njort xanaa du sa bopp ne ko seetal rek bopp maa la moom seetal ndax tax na mu seet taxul mu seet te moo ne boo dañu war a ku jugóog yàlla lool mën naa ñaan yàlla bopp bi sedd bopp bi sedd parce que yàlla ay borom ni yàlla ay moom yi
ñun momé wuñ non bokk sama yiñi wax sama alam sama dom sama xarit sama nangam sama nam ni nga dégg sama ko bi sax sama sérieur té ba sérieur bi sérieur féké wu waxé la waye sama bu wër kenn ko mëna wax bu ya ku dul yalla li nga wax moy ñu la dégg dañ la dégg rek mu bay ko ci loxo dugg sa yoss te dana ci genn bu la neexa bu la naqari kuy dund nak te xamné yag yag mu jeex war na baye xel ci bir dund bi ki jeexal dund topp leen diru dund dem nit la waye dafa ñoo xamné suñu borom mo doxale kiray dikënte mak ñoña te kuy dund tay julit war na ñaan yalla musul ko ci ni kala bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun lañ doon fagg diko jëf mo mu di tejumal seen xol ba sak kiray yu dox seen digënte ñu te li dara jaru wala taqulnu kallazina nasullaha fa ansahum anfusuhum ulaikum fasiqun sun borom neena bu len mel ni nga xamne dañu fatte yalla yalla neena ko fa fatte ma fatte lolu sa bokk yalla xere gi foko na ko wesu nako dafa am lo xamne boko ko joxul do ko jox sa bokk parce que jox bim koy jox yalla moy tax nga am ko yow bo beugé lek beug nan faaw la na fo jaar ci ciono ci fitna ngir fat mar ngir fat 15 legi ngeureumal yalla boko soxla na kon fo jaar aljana boko soxla fo jaar lu bax lu yom boko mo ram ak japp na ne bokku ni ci buntu yi yalla yi te jere sa buntu ngeureum buntu yi yalla yi te jere sa buntu ngir sakku yiw ak yokute moy def nga ko tayal ko ragal ko semul do ko def ñaari do ko rasa du jang rek mo xam alquran la mo xam français la mo xam minte la mo xam lu meuna do ya fu suba fer la bu la sa su nek pass pass ak yitte ku yegg rek mo ko yegg fu am ngeureum tek ci xawna li sa jamono bi ko dafa mel manam nim gëna yobbe rek nim gëna depp ak suñu bakkan rek motax fuñuy jëlé bax fuñuy jëlé ngeur fuñuy jëlé defal raga ciono lol bëgg nof lay lol té dara rek ko wara moy bakkan yu dund lek bu neex naan bu neex ngelaw lu neex nangam lu neex rek lañuy wër té neex ak bax duñu and bari wu lu neex bu yagge rek jangoro lay ko ben jangoro jo xamne bëggul neex rek su gëna gis nga ni mi def lo xama ba rek mu lo parce que nit suñu borom dafa sax ci tipu do ndox li ni bax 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 bo ci jëlé lu ëpp mu gañ diwli non sugar non kër non lu mëna do bo ci xaba balé ba top sa bakkan rek mu doy wax xolal bakkan bu doy ben borom xam xam neena dafa melni xalé boko ferale mo fer boko ferale nak moy dina am rek mata fakka yu dundé dafa fé ci dëkk bi loxé amu ki tegg concert né bala nga joxé dundé joxé ñaari dundé fukk dundé nga gis ko ko jara té jaaka ji kenn du tejj bunti amu fay té jaru la dugg fé nak yaay ta sa auto dem ko fofu fay sam ngir bubu jaaxat moy yalla delu soir té yalla xolal li nga jox amna ko xamné ba nga ci hôpital wërdi bu jéggi dayo sékk ab jéw sax mo yow yalla may la carte gi xalaato ci bu dul may ko nak dik di ko xibaar ay tay nangam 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 te gis gila yalla may motam nga mëna gis la xaw fofu wër gila yalla jox motam nga mën ko fekke te yalla xañ nako keneen ko xamne bu ko yalla mayon ci wër bu yaram bi ci jamm yalla koy jéxal ko ak yime legi ki dundé ni ki jaamu lañu gatt gatto ko ay duma da yé ci mom yalla koy natul ni motax li leg di beru sa ko mana kan ko ko dul def bisé gi ñew gëré sak sa borom bo xamné kenn du la fa fekk ci du doom du nday du xari bu kenn yow kepp ak sa borom ngay xalaat nak fan la jox bo ëllëgé sama dundu bi kan mo mako jox
lan la ci defa gum lan mo war sama digante ak mom ndax baxna baxu baxu xaramu wuti kuma tane kuma ci dimbali mais ni moy li waral ci borom daf ñoo jangal ci alquran de fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun do xam nga da ngay dem ci ku xam da la ko way ñu ngay def de way ci yalla mom dañ ko ru sax mak mu ci sagar bo xefam dal rusna laaj mu ñuy jappo rusna laaj mu ñuy sango jannaa rusna laaj sama digënté ak sama borom nan lay def ba mu jekk sama nangam nang fekk na li yëgëna yé Sénégal ni ñu xarañé ci xibaara ci waru jàmbu bokk yi metté rek boko jàmbaté xéetu safara bu né dinañ la ko tekk defal li jëfëndiko li dama ci diir sagar jaaral fi awol fi té loolu jàngoro la ci jàmboré yi té yaram lay gaa demal ci tension demal ci jabet demal ci nangam ak nangam xéti jangoro yi gar yaram lepp safar yu dul jeex ku neegi doxo mo wa neegi jangoro yi wéré yalla jangoro yi saxon reuy nek ci kañam nek ci ta bakkar yi ku ko faatu wala mën na la xat aljana xal deureuma yalla likoy safara fu koy safo likoy safara ku ci dimbali ndax ñu ci labyrinthe suñu biir te jangoro yi mo gëna doy wa nay faral di netali waji tawaton setti docteur bi ñu ñëw ci docteur bi nako yéx nga ñëw sa jangoro ji la yalla mëna ma ci lool fajna nangam ak nangam ak nangam ak nangam woon ko tital bu jëng dayo fekk goor gi ak suuf ya ngelo mëna ko señ bi da melni li nga wax am na solo lool motax na solo la waye yow da melni soxla nga mat mom jangoro yaram moko gaar docteur akoy fay waye fekk na ci docteur bi jangoro jo xamne jangoro yu ruula jangoro yu xal la té mom mom lay fay légui nak yow ni ma nango ngay docteur bi di sama sëriñ ci wét goga ndax yow di ko nango doon sama talibé ci wét gi té dara jey aduna ji nga yombut dé man nga safar dé président ministre député wala directeur de société fekk ci mom jangoro yu reuy ju jéggi dayo yow nga nango ko makam bi ko yalla jox né ko monsieur le directeur wala excellence wala monsieur le ministre wala monsieur le nangam ak nangam nango ko ko makam waye yalla rof la makamay ku tilim ci batim nga mën ko safara mën ko fajj mu wara sukuram jaayante ak yow ngir nga mën ko defal ak akoy jafé motax nga deggo ci yalla insa allah xam ne borom dara jaar borom deureum takkal ko ci pays yalla bi fekk ab gilem nga jaar la ko ci bën bën kusso mo ko dara yow lolu moy mën ta nek gilem bu ko mëna jaar mo ko kusso mën ta nek dafa jom li fek futti wul dara jaji li fek futti wul man man bi li fek futti wul xam xam bi sanni tek fele du ag fer du mos dara bu ko nango futti rek moy sumé ko na ba sét wéti ci gilem nek du tuti du sé wuj ni wuj su ko defé mo na jatt du ko musul ara ba sé la talibé ni ñi doxé ci sé lu woyof wacce sé bok sukura su jëlenté bi amna ko xamné ak ko télé té télé gi dara fébar rek fébar bo xamné du fébaru sayir fébaru batin dafa am jangoro yaram am jangoro xol bokku ñu suma né jangoro xol nak jangoro xol bi tak ci yaram taxu muy wax cardiaque ku né xamna jangoro la waye xol bi tak ci yaram mom lay dal tension ak ci bare bare day jeexital ci xol waye bi tak ci yaram dafa am benen xol bu bokku bi bo boy bëgg bo boy bañ bo boy joxé boboy bokale yalla boboy reuy boboy kignan di nga gis ko febar febar xol ñu bu ko france gi ne xol yaramam bi tambal ci benen xol bu bokku nak bi te bu ñewé bëgg doom nak ko bëggi woon jëk ñu koy fay kon ndax la la xol bobu kam bañoon bu dul sé ci jangorom jojju bo xafé bañal gi mëna yo kon xol bobu kenn la waye amna docteur bo xamné bo xafé bi ngay dem france di faji soxol yaram bi ya ko bayyi ci bir kër bi muy locataire da gis nga soxol bobu yalla lay xol te yow ma xiyam bu mën la jalle bu selle mom docteur la buy fat lool ta fat xol yalla bi nga xamne yak yak ci yakku da jëm jaral la duggu am yoon bi mom jaral la sekk jego parce que lutax dañ ci conscient wul nit bu yeggu ne dafa taw ndax la fañu mës nga ni koy duggu hôpital te duggu ne da yeg ne da taw te amna tawat yo xamne silencieusement la lay ray am tawat yo xamne silencieusement rayna la ku yegg sa digënté ak sa borom na nga point zero nit ku faatu nit di ay mbirum taxawé yow ni la say mbir taxawé ci yalla té jangoro gi la gar
mi ngi ci sa biir xol bi lek ko bam jeex tak mëno julli mu baax mëno war mu baax mëno askan mëno def dara mu baax parce que xol be febar yaqku ba li ko yefe kan nga do ko set amna yaqku anil qalbi raynan qad yudnisu ma wal muqassari an sabil najasa ulaka qawm la ashqa jalisuhu iz yaksi bunu moy dina saada se tok bi du xol bu baax serigne suma te serigne ni ngay jëlé balan outilé faut ko bam set ni lay fauté sa xol bu bam set bamu set becc su ko defé bokale yalla jaar ni gissa jaar ni reey jaar ni kañaan jaar ni gissa bokk ak naw sa bokk ak xet keneen xet jangoro xol yi yépp genn jaar na lé ngay ku set wicc sel la di wëtal sa borom bañ ka bokale ak dara bëgg yalla bu jéggi dé dëng ko tay fi dé né may faral di wax né fo fekk ba neex fu mu mëna door defu fa bokkom yalla ko fa def mo sugar banana sugar orange safar kep dakar dakar loy lu meuna do fu meuna do xam nga def ko ko yalla ko def ba nga ne neex na de way li yalla baye ci bokkum ban neex pire fofal mo dak lepp mo tax ngay gis nitu yalla bëgg yalla ba faaw di jaamu yalla ba faaw te du sappi la ko def moy da koy def ci xol bu laab xol bu sel julli day neex koor ya neex asaka ga neex ajmaka jang alquran ga neex khassita ga daayira ba ak sikar leppay neex parce que xol be la mi gis nga xol bi ci limé yalla tey ba neex julli mu gis gan beur na nga xam ñak bexé rek ak xamné yow na xiyam nga ñew bamé na nga ñew mo len ci bayyi waye dara lañ ci yow sa sa dal na fi ba tanki ñew soxna Aisha tu nan ko xana wax yalla jéggul sa bakkar du dik mo mëno ko afala akuna abdul shakura xana ne ko ma jam bo xamne dama wara sant sama borom gëreum wax ne set li ñu tuddé ak kepp xol set bu xol xol bu sel set set bi sa sa ne sun borom mi ko ko defal ci jull tud na ci yeneen te ñun xol ni mi gisé rawati nak ye gëna ñak sans amna dama na waxti mo ci gëna ñak sans dang koy dur bu daal rek ngeen motali juroy wax yi way defo ko sangir yaa li sel sel gi da ci am solo lool wama umiro ila li ya'budu allaha mukhlisina lahu din yalla ñu sant jaamu way neena lepp lu soxla moy sel sel gi nak ci xol bi la mota doktor bu fat xol mota sel lool nak moy serigne yi ñi tegg ci tariixa yi ko tegg ñu ne serigne la ci tariixa bu mëna aju jappal ne docteur xolam bo talibé bo dégg na talibé ci tariixa bu mu mëna doon jappal ne talibé la bo xamné ab patient la ku tawat la ku séti docteur moy serignam bi ngir mu safara ko ci fièvre yi légui nak paradoxe bi moy amna ñu tuddé docteur tay ci tariixa bu mu mëna aju dañ gëna fièvre sax talibé bi len fekk ci firu leer na fi juddoo xam xam dina fi juddoo defa dina fi juddo te bokoy jema leral dina day dinga ki bu ko dug day dinga xana ko ñomu je dinga señ taw bin ci masal ku dina ne isbana jehra anna ma shu hadha zaman julum fuku bir na feñ ni ak ci señ ni jamono ay fiir lañ fiir ku ne xam na jigen dina ko ko jeg dina rombu fiir mo so wo gis kep la koy def lor ko sax yema la ko ci bokk li bari wu serigne bu la wara yobbu ci yalla teyela ci bopam yow yaay ci xamu la taxa jog rek waye talib bi tok ngir yalla ku ko bëgg teye ci bopam mu leer taxo ma ñu yalla ma taxa jog bo mu ci mëna yobbu falilay alhamdu so mu ci mënta yobbu ka baba bu gi yow talib bi ci serigne bi yor ko talib bi yor leene la lay nap rek ñu baye sanko ku ñu won ginnam nangam nangam xana nga yor yalla ko la won ginnaw wonu la ginnaw yalla la won ginnaw ta ko won ginnaw yalla musima dam waye serigne bi la won askanam kep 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 nga yakar na sante wim sante wala askan wim bokk do na sekk sekk ci mudon serigne jeul lu xam xam jox la defaru la yobou la ci yalla ki boko baye ba la ci tokne mu ci taw fex sax ci ne ken japp la won waqta bi rijal xam la suba wala tusahib humran aw za rahma seigne tuwa ne koy andal ci yalla nat ko xol ba xam wajalam de tan ngi koy def
tayeur boy yum bu sa ñew da ngay lacc xor kum ñewal bam baax ngay soko joxe sa fils mais li ñi defé nonu du lu ñutu ba xam aynam ay bu tax ñu def service dañ ñu lu ñutu auto sax bu makoy jox mécanicien da na xor mo ñay sa waji mo sala defal mu won la ne mom dem na fa ba am satisfaction nga sukkandiku ci satisfaction bi mu am so ngay dem yow ci lepp lañ koy def sa mbokk jigen ye ko dakali ku ci am sa gënte di nga di ko tiaxal wara ñew genn say morom gis la nga dem ci etiñ kuy sew ko tambal waxuma ko xamul de mais kuy sew ko tambal sa doko jox sa gis legi xol bi gëna doy war nga xane fa la yalla xol nga dem jëbël ko ku la neex ndax nangam la sant fi la dëkk amul solo sant nangam musulewul ci sawal ni la sant rek day dugg aljana amul fi la juddo fi la magge fi la yaro day dugg aljana amul pass pass bu sel moy musulew ak no sant nak ak fo dëkk nak yi dafa am solo lol ci nit ki yewu ci xam nit dako wara wuti defaru nit dako wara wuti waye wuti mbir fu amul gis nga yitte taxu nga yalla mayul kenn yitte jo xamne meun nga wuti mbir ci fu amul am ko fa yitte jojo amul ala outil diplôme bo xamné ci école bu bir wuté néw fa da doxé yité pass pass doxé yité pass pass ba diplôme ba fék la mën na né ba té lék nit ki am lay doxé su ko défé tariqa soufiyé lig leen taxa jox moy défar nit ki baaxal ko su ko défé mom mën ci yékk né baax na docteur yu fajé malade ndax malade day xat docteur bi nako wër yéte mom mën ci yékk wër gi xamné tu mi ñëw bir dé métier té bir métier tu bokku dalal metti waye metti ko muné ko jëri jëf bo déggé cyanté ak gërëm yu bari ci sëriñ ci mat sëriñ li képpata dañu jaar ak séni taribé fo xamné mënuñu ko wala ñak nay faral di wax né sa digënté ak sa soxla sax bu mélé lo xamné gënul ka ca dox défa ko ba baaxa lélé nga né ko sëriñ bi mënuma la fay ay soxla suñu digënté nam mel nangam ak nangam ak ñaari xarit yo xamné sétané dox na sëriñ digënté nga dox ci ba digënté bi rafétal kenn ko ci nek na la jere jeuf ay way munuma la fay sama waji ñakkon na ko wa legi ki fekk sa digeentek sa borom lekk mëno wax lu gërem mëno ko jeuf ki denk la sikar wala mu yobbu la ca tol ya tarbiya la tarax ya la bam leer la na li ngay wax sa borom gërem nako li ngay jëf sa borom gërem nako ki fa koy fay mëno ko fay nga sukk di ram di joxe adiya ka siyaré ka tuté do ñu nan fanatique fanatique dafa fanatique dede ya fanatique ba dakoy jar dako jar yalla lim lebal jamm jamm bobu len riri yalla di dundu dundu bu tey dundu ko seddu kiko dimbali gagantiko jumbantiko ba leppam mu deppale ko boromam diko wetal bañ ko bokkar ak dara ki mënu ko fay mo la mëna ko jere jëf señ bi maraka sant señ bi amo morom señ bi nangam ak nangam te du tax mo ko ga jël yere bo xamne jotul serigne bi nga jox ko lool moy bokko agale ci maqama yalla ak nangam ak nangam yalla da koy gëd na le te serigne bi bu la yare ga ber yalla diko wëtal ta do jaxase mbir yi ay nangam nangam li la nga def sama serigne ay nangam ak nangam yeb ñak tawhid rek waye yalla limi def kudul yalla mom la nga may xamal moy nangu faam di koñ bi rek serigne ba ngay jinj yalla nga ne ko ya ko rek yalla ko re ñepp ko mëna dégg ñepp ko atanit ma la wax lo te yow mi na ko ya yalla le le nga ñaanal ko mu yag fi ne ko bayyi fi sa bop rek sa so mal aw looy dafa jubul yalla lim atan mom kepp ko atan nim béré bopam dal ki man la ku mata wégar la ku mata ragal la te nay faral di wax ne nit yimi wégué nit ak diko ko ragalé xam nga lan la lor du mëna jëmé ci mom te kenn du ci mëna dara ak ndariñ du mëna jëmé ci mom te kenn mën ta fexé ba ndariñ du yexi ku melni nit ñi wégar la jox la ci te li ku ci fekk ci yalla am ko yaakaar ne mëna la jëriñ ku dul yalla joom nga ko yaakaar ne mëna la wax ku dul yalla joom nga an nafwa dur min ar-rahmani laysa min al-bidal wa sulal mo yor ndariñ di jeriñ ku ko so mo yor lor di lor ku ko so mo tax mo ta ragal legi nak boko umpale da ngay yakana jeriñ ak lor keneen dako yor ragal ñooñu wek ñooñu su ko defé bokkani duggu sa digënté ak yalla yaa te ñi nak yag yag da nañ pous di nga duggu ci barab bu len sen ñeriñ la nga don yakkat ñoom di nga tap ci barab bo xamne ñoom sax yeguñu ko fa
netal na ci netal bu xorom talib bu keureum di lak mu ne bu kenn la bu kenn jege goor bu jottu baye ko bu kenn la bu kenn jege def ko boy sax ci goor bu jottu baye ko dara bi safara ci jige ba djugal ci sax mi rek mu ne boy ne nam suuf goor bu jottu baye ko on lo xal yalla ko atal yalla ko atal tawhid ak mo ni dimbali ko do jawle bagage djel yalla jox ko ceureum ba ma sekk kenen ku dul yalla nga xamne li moy ceureum cheikh moussa deng ni ko ko waxe chapaturi na mom sun borom neena nak sumay dem ci suñu borom bu kenn yaakaar dana la tuu suma ca noppé ta duma ca noppé sax dina la yow nak fi lañ daté yow nak fi lañ daté ku la faté lolu may kenn ko ne jox ko ceureum ta ber ceureum yalla bo jaawale ci ni bokay lu amina koy faral di wax sa kilifa loko wek warga xamane ciiru kilifa mom waye bu bëgge jël sa ciiru kilifa joxale ko sa kilifa duko nam manam ni nga fonké sa kilifa non lay fonké kilifa mom légui imagine yow nga jël sa ciiru kilifa ba ko jox lepp sa kilifa duko nam amna lo xamne sa do bu ko bëggee woné ci kilifte boko yilif sa digënté ak mom damay tuuti la né sa baye yow diko nam saka nak digënté bo xamné kilifa bu ma kilifa la yalla ci yalla ga bëgg ko réel té ci biir réel bi koy réel ya ngi tuuti yalla yow boko yalla ni diko nam dina ko nam da ngay nax sa bokk wala sa musa tey da na wax ne way ñu bari mënu ko way ñu bari mënu ko ndax leen leg way ba boole ci lo xamne day yaq way ba xala ba ci ma lo yeb bayi xel akku yalla ci jaamu mo ma ta defo rek moy musulim ku bëgg do joom sa digënté ak sa borom du yaqku li la ci musulim moy fexal ba defo mel ni nga wara mel te lolou dimbal na laaj faaw da na kilifa ko lay lolou lañu doye sa du leneen serigne bi yena bokk borom mu xey gane jamono dem ab biir am lu ko rax lo xamne ku yalla bindu soxla ko te lele ku ko bañal serigne lele nga deggo top serigne jarom de da am serigne bi jappa top waye am serigne bo xamne ku ko top amna ci yalla lo xamne do ko laal do ko xam do ko tek ma rox lo da ko da dañuy topi serigne serigne moy ko xam lo xam kesse bo soxla alquran ki xam alquran te xamoko koku moy sa serigne ci nga goga bo deme ba alquran jeex nga soxla mécanicien do demat ci mom parce que xam nga ne li ngay wuti amuko mécanicien bay do sa serigne ci web goga non nga koy topé bam jeex su ko defé la ni ñi top ci tariikha yi lañ wara laaj nak ñom ay serigne lañu ci gan nga seigne daari do seigne xamne mécanicien fek docteur ba ko mëna do lim do seigne xamne ko legui serigne tariikha bi nga xamne mom lañu gëna jox cër gën ko jox war ma sax tan jappal alquran ki xana lim yor war na re ta da mel ni dañ japp ne dara war ko ñun suñu digënté ak mom dara waccu li ñu ñub talibé dara waccu le serigne ci dara waru le xel nangul le nangul sa na xala ni sa sax bu fi nek dara war ko ci ñu ko top dede ak jëflante ak ñom motax bimu deme diina ji dess di leer nañ hadith yi tasaro ak qur'an sam xam xam di tasaro rek lako def moy dañu namp ci sa sax ci say ak ci batin ba am xam xam di ay kangam bi yoni sa sax do ci say do ñe wëy liggéey legi ñun suñuy sëri nga xam ne ñom ñoo wut yoni ci ñoom lu jëlé ci ñoom ben doktar bu ko wax ya bu neena bo demé ci ko sëriñ ci mëna taxaw ni talibé ñoo def ni ñoo def ñoo def légui nak bo demé ci ko talibé lay wax sëriñ ta ko def fo nek ci ta ko ma ci bu kitab bu kitab sax sëriñ bi ni mi def ci yow do ko leer leg li nga def ci mom bokku mi ngi mel ki febar dañ fa jore ordonnance 15000 20000 30000 semaine bu yarab di ko doon fouf bu doon 1 million nga yar ko def ko légi nak imagine wëru bu yaram rek ta xorof ñu ko wëru bu yaram lay wax la ko gañoon wëru bu yaram lay wax wëru bu yaram kon bu yaram la yaram nak fa lay mutu
yar fi mu ci leer na bala ko doon xam derul touté rek jëm ci sax waxon bu kenn defaru tak defaral na way am ci sax li ngay defar baax ba ko ko do xolal ko sanam rek xol mu jëm ko xol lim ëmb ci biiram lolo ganjaru ganjaru bo xamne foko la tuwé solo gis nga boat bu ñek solo mën na nek sa biir nek xam nga tax dara ci nek waye yalla mu atal xaaliss ga den ci ba fukki jull jekki jekki denja temer jull million nek fa boat ba ndax bepp ko do xolé bu defu dara ak bu defé dara ndax bëtt yi nga wara xol sax dara ko xolé boat bo xamne xott na bu defu dara mu dem ba ci yag den ci 1 million mom fam ko defon lay ñëk xalaat ndax keneen mënu ko defé ron tapiyé fa ngay xel dul dem fa koy denc nekkul boat bé la ñor way li ci biir dooma adama liko jox bonheur du jëm ji xott na bo xamne li ci biir mo gaddi motax nit su faato sax ru gi lañuy ñaan allahumma barik sawma qarnahu wa nur ma tarana ila ruhi fulan ru gi lañuy ñaan ru gi lepp mo fi baye yaram yi bu genn non manam bu genn non yaram yi genn ru gu genn ci kër yaram bo diir bu gatt donte nday la ak niñuy bëgge nday donte baye la ak niñuy bëgge baye donte mam la ak niñuy bëgge mam donte soxna la ak niñuy bëgge soxna donte borom kër la ak niñuy bëgge borom kër ru gi bu ne puté jëm ji leg ñu nako fubba ko genn amul ma dem dëgg fana nak mo so do ko bëgg parce que sirru be dem secret be dem secret bi bu démé nak mbir bi lo koy doyé téléphone bu mënta am rek mënta woté mënta ko rek lu mu gajoro gajoro amul la jël la jël sax la lay defa takal du ko rek légui ru gogu lu muy dundé lan lay nek bu lek jotté lan lay nan bu nan jotté boko don misal dafa melni chauffeur ak auto bi muy dawal bu vida jotté ga vida auto bi bu soxla gaz war nga jox ko bu soxla ndox nga jox ko lu mu soxla nga jox ko fat sa bok koy mu ke li war ci auto bi def ko way bu fat sa bok lu ya war dawal nga rugi da wara lek wara nan wara parfum wara sambo loy def ci yaram be rugi soxla ko legui nak station bañuy jëlé gaz war ru mom la gaay yu bari xam parce que du station saay yu station batin man nga def ci station bi da fekk na rombo moy pompiste bi sax pompiste bi lay jox gaz war soxla man na jox gaz war soxla xam xam da yalla mën nako tambal ci ko ko soxla lambal rek ñu nek daw nak teewu do meuna dajé pompiste bu mag bok mo pompiste mo ba nga meuna wax lu mag bu dé té mu wër yi nak dañ ko dul bayyi xel dañu top aduna bi lebeur lebeur rek bu xais bu nangam bu nangam bu nangam ba ñun ñi wut nak xeyfa tab ci barab bo xamné yëntoon wut duñu fa fekk ku faatu kërëm top ko do ko gis ta xolal lim dawal ko ku faatu auto top ko do ko gis ku faatu njabot dara do top dañam juroom ñaari metre per car juroom ñaari metre per car xam nga lan lay top yaram bi yaram bi lay top de waye yow yow do top yow dañ koy jaawé bokul waji genn aduna ci biir kër yow yaani soukourat naka na ba dem ki naka ba dem lu ko top ana per car do dede ñew ko per car buñ ko wuté yaram lañ koy sangé mu top yaram yaq ni yaram waye nit nak mo fu mu dem fuko yalla la wax da ngeen la seigne may jaxati wax defar sa xol bi ba sa xol bi lepp na rek melax mo gën di wut nek ak saket yu fat dara ñe jekke won taxi kaw tay jëf lu bon ñi ngi tay ci sa gi ñoy ciawé yar fo tolu degg fa taxu kaw lañu bari xam ñe dekke won taxu kaw tay jëf lu bon ci biir taxu kaw yoyu de ñi ngi tay ci sa gi ñoy ciaw ay yar fo tolu degg nañ leen di faraje wax ji leer na tañaw di yalla sun borom xarañ di foko natu yeso motax ku yaakaane dang ko defal dara xamako yalla yow ku yaakaane dang ko xaj dara xamako yalla dede lo def ci sa kaw lek ko wat señ tuwa neena kenn deful kenn dara kenn defal kenn dara lu way def bok kon bo bëgg sa bok saxal ci lu baax sa diiru dundu lu baax li nga nek bul yaakar mukk ne da la jigeen da nga ko nek ci lu baax yalla diko natou rek ñaan mom lu baax lim nek da mel diko jigeen señ tuwa ne jigeen di wut kenn lu bon tam ni da ci nek melni xewalam day dole ko ñaan mom lu bon lim nek da mel diko jigeen señ tuwa ne jigu kenn
lu bon bokay def day dem wuri ay mbokam lu bon señ tuba dana bokay def dana la nga fa yarax dem wuri ay mbokam nak neena jamono ji mi won ay mbokam ku la fekk yow ci lu bon la nga nekké dana waji lu bon limi def da melni da ko jik waye gis nga neena bu dajale ay mbokam ba ñew na xala sa kaw ñepp dana xamne nek te lu bon jigul kenn neena lu baax non bokay def day dem wuri ay mbokam jamono bi mi won ay mbokam yow yaangi ci lu baax sax tara ñu nan ki ne lu baax limi def da melni da ko jik waye na ko dajale ay mbokam bu ñew sa kaw da lay xamne nek te mo jik ñepp kon ya nga ci ala xit ci xol bu la xol bu sel mi nek ay deug deug talibe yo xamne dañuy am kilifa bu ma kilifa tam nangu mu yurif le ñu xam yalla bu wër xamé ko bu wër diko wétal bañ ko bokkal ak dara dund ci def faat ñi mi fañ dekk nak fi dekku ñu fi dekku ñu fi sëñ tuba nako message ci bitim rew mag ñu naan moy rew tangam da waxa wax rew mu tang ci tuba ni fi moy bitim aw ko ni bitim rew na rew mudul sam rew rew mudul sam rew moy aduna ñokay faral di wax bo xali judo li ñi wax am nañ ga gan nak ndax fu gane ci la dekk wala fam joge joge la dekk bi kon kay fi mo gane ci moy bitim rew legi nak boy liggey ci bitim rew del yonne sa dekk di baye xel sa wa dekk sekk ak ñom jam baye len xel xamne bitim rew aduna bi mën nga fa faato dess fa bitim rew aduna bi mën nga fa faato dess fa ba say mbokk loko ñaawal ñaawal jeex na dess nga fa def waye bitim rew deugantaa mom yag yag gelu fekkat ba say mbokk bu ñaawé mu ñaaw ba faaw bu rafeté rafet ba faaw yalla nañ ko xamé ci barki jox sax ta xam nga nañ ko alhamdullilah ci dara ci serign bi kon yalla nañ ko yalla fay wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh